agence immobilière Diaspora Sopp na bi moo lay may sa actualité du jour di la wax ak foo mën a nekk ci Sénégal bëgg kër wala nga am parcelle bëgg ku la ko tabaxal wala sax sa doole matul nga bëgg ku la lebal ay parcelle nga di ko fay ndànk par ndànk mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu agence immobilière Diaspora Sopp na bi Naby Boutique moo lay may sa actualité du jour di la wax yow mi bëgg ay produits aloe vera en qualité mën nga ko contacter numéro yi ngay am noonu ci écran bi. ci réewum Sénégal lu ëpp ñetti téeméeri prisonniers ñi ngi amal grève de faim maanaam dañoo lànk ne dootuñu lekkati dootuñu naanati ba ñu bari ci ñoom sax lompoñ nañ. ki ci gën a siiw di le président du parti Pastef Ousmane Sonko fi ñu mujjee ak moom mooy jël ko yóbbu ko ci l'hôpital yi parce que situation bi dafa aggravé woon. am na ci keneen le journaliste Pape Alé Niang ci information yi dañoo wax ne moom ci boppam sax daf ne benn docteur du ko tiimu donte ne aussi mi ngi ci situation yoo xamante ne mën naa ne lompoñ nañ. lan mooy seen situation actuellement nag mooy sujet bi nga xamante ne moom lañ leen war a résumé léegi-léegi incha allahu taala ci seen actualité du jour. dama naan lañ jokko yong ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu wi nga xamante ne moom ngay seetaat vidéo bi comme niñ koy defee bés bu nekk du lundi jusqu'au vendredi ci sa canal Italiano Wolof ñu lay tënkal bépp actualité boo xamante ne moo xew ci monde bi. tey nag dañuy wax ci le président du parti Pastef muy Ousmane Sonko ci jamono ji nga xamante ne mën naa wax ne ñi ëpp ci africains yi seen bët ñi ngi ko teg ci réew mi nga xamante ne moo di Niger ak situation actuelle bi nga xamante ne moo fay am ci réew mi di Sénégal aussi ginnaaw bi nga xamante ne jàpp nañ leader bii ni di Ousmane Sonko am na ci ay yëngu-yëngu ak ay situation yu tàng yoo xamante ne amoon na fi. tàmbalee ko ci capitalu Sénégal bii ni di Ndakaaru ba wuutale ci région bi nga xamante ne moo di Ziguinchor exactement aussi mu nekk région bi nga xamante ne Ousmane Sonko actuellement moo fa nekk maire. première question bi ñuy njëkk a répondre nag mooy dëgg-dëgg ana lan mooy xew ci situation Ousmane Sonko le 30 juillet Ousmane Sonko dafa tàmbale di def li nga xamante ne moo di grève de faim nag baatu tubaab la buñ koy wolofal mooy dakkal lekk ak naan mi ngi ko tàmbalee 2 jours ginnaaw bi nga xamante ne arrêté nañ ko ci ak càccum téléphone ginnaaw loolu aussi am na ci yeneen tuuma yoo xamante ne teg nañ ko ci ndoddam gannaaw ba mu tàmbalee grève de faim boobu noonu nag mën naa ne situation warugu yaramam dafa mujj commencé di lompoñ bi loolu amee nag le 6 août bi nga xamante ne moom la ñu weesu muy dimanche ci lañ ko yóbbu fi nga xamante ne moo di hôpital principal de Dakar ngir saytu wërgu yaramam moom Ousmane Sonko. mais nag dëgg-dëgg est-ce que situation santé am dafa dégradé wu wala sax dafa nekk situation boo xamante ne bu normal la xel mën na cee dalagum li nga xamante ne mën nañ ko cay jàpp rek mooy bi nga xamante ne ñi ngi ko yóbbu l'hôpital fi nga xamante ne foofu lañ ko yóbbu directement ci mooy urgence te urgence moom buñ ko xamee li muy tekki rek mooy situation boo xamante ne mën naa ne bu ëpp yi loxo la. bi nga xamante ne yóbbu nañ ko ci urgence ba nag ki nga xamante ne moo di maître Ciré Clédor Ly moom ci boppam muy avocat Ousmane Sonko confirmé na xaqiiqatan que ne client bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko jamono jii mi ngi ci kër docteur yi. ginnaaw bi lii amee nag lan mooy réaction waa parti Pastef bu ñu jëlee ci information yi nga xamante ne sax moo mujjee rot partem bii nii di Pastef ginnaaw biñ ko jàppee moom Ousmane Sonko partem bi dañ ko dissolu maanaam dañ koo tasaare li nga xamante ne moom la ñu wax nag mooy lépp lu dal seen leader bii nii di Ousmane Sonko génnewuñ ci loxo gouvernement bu Macky Sall ñu rax ci dolli aussi que ne bi nga xamante ne ñi ngi jàpp si Ousmane Sonko mi ngi woon en pleine santé dans ce cas nag lépp loo xamante ne dal na ko ci wérgu yaramam nag responsable yi mooy gouvernement Macky Sall. beneen part aussi dinañ laal tuuti côté justice parce que bu fekkee Ousmane Sonko dañ ko condamné woon ci contumace ci àtte bi nga xamante ne moo doxoon ci digganteem ak Adji Sarr ba ñu tëjoon ko ci sax ci lu toll ji 2 ans de prison donc une fois que ñu jàpp ko atte boobu noonu normalement dafa war a nul bu ko defee ñu wootewaat ko attewaat ko bi loolu amee aussi Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee moom defoon na benn demande ba jot ko ki nga xamante ne moo di le procureur Abdou Karim Diop mais procureur bi ci boppam dafa refuser lànk na ne du bàyyi ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. mu nekk ay confirmation yoo xamante ne nag le maître Ciré Clédor moo ko affirmé mais nag actuellement Pape Alé Niang lan mooy situation
bu ñu jëlee ba tey ci ministre de la justice muy Ismaïla Madior Fall li mu wax mooy Pape Alé Niang moom grève de faim totale lay def rax ci doolu aussi dafa lànk ne benn médecin du ko tiimu naan da nga koy xool wala da nga koy faj mu nekk loo xamante ne nag lu risque la ci wërgu yaramam parce que bu fekkee lekkoo naanoo nga dem ba lompoñ médecin tiimu wala ngir xool la dafay nekk loo xamante ne mën naa ne lu danger la lay doon ci wërgu yaramam. bi nga xamante ne lii am na aussi ban déclaration wala ban réaction moo jóge ci gouvernement bi ci état de santé président du parti Pastef bii nii di Ousmane Sonko bu ñu jëlee affirmation yi nga xamante ne moo jóge ci le ministre de la justice muy Ismaïla Madior Fall biñ ko laajee sax ci détenu yi nga xamante ne actuellement ñi ngi amal grève de faim wax na ne ci semaine yi nga xamante ne moo weesu lu ëpp ñetti téeméeri détenu ñi ngi doon amal grève de faim waaye nag wax nañ ne ci jamono ji ñu ëpp ci ñoom dakkal nañ grève de faim bi nga xamante ne moom lañ doon def. mais nag fii dina am benn taxaw seetlu boo xamante ne dinañ ko def parce que dafa am ñaari façon grève de faim am na ci boo xamante ne moom la ñuy tuddee grève de faim totale am na ci beneen bi ñuy tuddee grève de faim partielle. grève de faim totale li muy tekki mooy doo lekk doo naan grève de faim partielle li muy tekki mooy di nga naan waaye doo lekk bu ñu jëlee ba tey ci affirmation yi nga xamante ne ministre de la justice moo ko joxe wax na ne Juan Branco façon grève de faim bi mu doon def mooy grève de faim totale maanaam du lekk du naan mais nag bu ñu jëlee Ousmane Sonko moom grève de faim partielle la doon def. maanaam moom daan na naan waaye lekk daawu ko def mais aussi ba tey wax na ne ñi ëpp ci prisonniers yi façon grève de faim bi nga xamante ne moom la ñuy def mooy bu partiel bi c'est-à-dire dinañ naan waaye duñu lekk ba tey itamit mu tombé fi nga xamante ne foofu la ñuy tëjee point ministre de la justice bi li mu wax mooy actuellement Ousmane Sonko il se porte bien ñi ngi koy toppatoo ci hôpital bi nga xamante ne moom la nekk mu nekk benn situation boo xamante ne nag bu compliqué la te difficile ci kenn ku nekk ci ñoom ak lu munti xew rek ñi ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp suñ borom may leen tawfeex ak wërgu yaram parce que dañoo nekk ñoo xamante ne moom Sénégal ci boppam moo leen soxla actuellement dans ce cas là nag bu fekkee da nga cee gën a bëgg a am ay gëstu maa ngi lay bàyyi lien yi ci description bi mën nañoo jàll directement ci voix off bi dellusiwaat léegi-léegi incha allah. actualité du monde bi dañ koy tàmbalee ci situation bi nga xamante ne ba tey bi ngi continuer di xew ci réew mi di Niger ak coup d'état bi nga xamante ne amoon na fa. dimanche bi nga xamante ne moom la ñu weesu nag mooy délai bi waa CEDEAO joxoon ñi fi amal coup d'état bi ngir ñu delloo nguur gi président bi nga xamante ne moo di Mohamed Bazoum ginnaaw ba ñu lànkee aussi waa communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest muy CEDEAO ak puissance internationale yi ñi ngi espérer wu ngir amal benn médiation boo xamante ne dafay dox ci diggante pouvoir bi ak ñi nga xamante ne ñoo fa amal coup d'état yi mu nekk benn dig daje boo xamante ne joxe nañ ko jeudi bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam waa bloc africaine ñoo war a waxtaan ba xam dañuy amal invasion ci réew mi di Niger ngir delloo fa démocratie wala dañuy jéem a seet beneen porox ndool ngir ñu jaar fa lépp ngir démocratie dellu si ci réew mi nga xamante ne moo di Niger. réewum France dakkal na aide au développement yi mu doon yóbbu ci réew mi nga xamante ne moo di Burkina Faso ginnaaw bi nga xamante ne réewum Burkina Faso ci boppam Mali taxaw nañ ne dañuy dimbale réew mi nga xamante ne moo di Niger bu fekkee ne waa communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest dañoo décider ngir dal seen kaw mu nekk annonce boo xamante ne nag ñi ngi ko yëgle dimanche soir le ministre français des affaires étrangères moo amal boobu noonu yëgle bu ñu fàttali ko réewum France moom dafa taxaw fermement ne dafay dimbale ñi nga xamante ne ñoo di waa CEDEAO ngir bu fekkee ne dañoo bëgg a amal ab invasion militaire ci réew mi nga xamante ne moo di Niger ginnaaw coup d'état bi nga xamante ne amaloon nañ ko le 26 juillet mais nag ba tey waa France ñoom dañoo gën a préciser que ne soldats français yi nga xamante ne actuellement ñi ngi ci réewum Niger buñ xalaat sax naan dañ leen di boole bu fekkee ne guerre dafay am ci réew mi nga xamante ne moo di Niger. ci réewum Royaume-Uni bateau bi nga xamante ne moom la fa gouvernement bi sampoon ngir képp koo xamante ne da ngay amal ay demande d'asile
ñu dugal la ci biir mën a lijjanti say mbir ñu doon ko tuddee sax li nga xamante ne moo di prison flottant. mën naa wax ne bateau boobu mi ngi commencé di dalal ay émigré waaye nag am na ñenn ca ñoom ñoo xamante ne li ñuy wax mooy bateau bi nga xamante ne moom la ñu fas yéenee dugal nekkul lenn lu dul prison parce que air bu ñu noyyi sax dañ koy manqué mu nekk loo xamante ne nag mën naa ne lu jur njàqare lu bari la ci ñi nga xamante ne dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama. li nga xamante ne moom la ci réewum Royaume-Uni jublu nag mooy wàññi li nga xamante ne moo di immigration clandestin bi nga xamante ne jamono ji mi ngi leen di sonal. ci réewum Slovénie lu mat juróom benn doomu aadama ñoo fi ñàkk seen bakkan li nga xamante ne moo ko waral nag mooy ay inondation yoo xamante ne ñi ngi ko tuddee de type historique muy taw bu bari ànd ak ndox moo xamante ne musiba ak jéey ju doy waar la jur ci réew ma. mën naa wax ne aussi réew yu bari ci kembaaru Europe ñi ngi yóbbu seen ay ndimbal ngir dimbale leen ci situation bu difficile bi nga xamante ne moom la ñuy dund. la présidente de la commission européenne muy Ursula von der Leyen wax na ne dina teew ca màkkaan ba mercredi bi nga xamante ne moo nekk suñu kanam ngir bokk ak waa Slovénia jéey ji nga xamante ne song na seen réew ma. ba tey ci actualité bi ñu dellu si fas yéene koo jeexale ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal dem directement ci capitale bi nga xamante ne moo di Ndakaaru. ñu wax ne ci ville bi nga xamante ne moo di Dakar ci atum 2023 ci xayma yi nga xamante ne moom lañ def wax nañ ne lu mat 34 200 arbres moom la ñu recensé. mu nekk benn étude boo xamante ne nag la ville de Dakar moo ko def mu collaboré wu ci ak le département de géographie de l'université Cheikh Anta Diop. ba tey itamit bokk na ci ay yéeneem moom maire de Dakar muy Barthélémy Dias mu taxawal benn projet boo xamante ne lu mat 100 000 arbres moom la ñuy fas yéenee jëmbat ci capitalu Sénégal bi nga xamante ne moo di Ndakaaru. actualité bi ñu war koo tëjee ci sujet sport bi wax ci gaynde Sénégal bi nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye. mën naa wax ne ginnaaw bi nga xamante ne Kalidou Koulibaly ak Sadio Mané dem nañ fi nga xamante ne moo di Arabie Saoudite fas yéene fa jouer am na ci benn club boo xamante ne mi ngi rëbb doomu Sénégal bii nii di Idrissa Gana Gueye muy wuyee ci turu Al Ahli. club bi nag bëgg na koo jël yóbbu ko ngir mu jouer leen. lii mooy li ma leen andiloon tey ci seen actualité du jour ma di la invité nag bu fekkee abonné go nga def ko tous les jours du lundi jusqu'au vendredi dañuy résumer bépp actualité boo xamante ne xew na ci monde bi. bu fekkee aussi léeg-léeg da nga ciy bëgg di def ay vérification mën nga dem directement ci description bi incha allahu taala di nga fa fekk bépp information. kon ma jox leen dig daje ba suba incha allah ci seen beneen format bu actualité du jour.